problème yaa ngay démarré tribune yéene kaay ne laa li malaanu kaaraangeewu njiital Pastef ci la waaw jàpp leen ne assemblée nationale day teg na nag jéego bu njëkk ba ci kaw Ousmane Sonko laa la wax waaw yéene kaay gi ne waaye day mu Ndakaaru Njaay jël Joob day takk der yi kon nañ koo wër ndomba dama ne la gars yi taxawal nañ benn commission ad hoc boo xam ni fukki fan ak juróom ci weeru février gi la danañu déglu kon Ousmane Sonko allahu akbar dama ne la am na benn kay di rapport boo xam ne waaw buñ ca tegee ñaari fan fukki fan ak juróom ñaar ci weeru février moom la ñuy yóbbu ne kon ca séance plénière ba jour boobee nag la député yëpp di ñëw waaw Le Soleil yéene kaay ne manifestation ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Ousmane Sonko de jàpp leen ne ñaar fukki ca ñoom bàyyi nañ leen ñu ñibbi alhamdulilahi rabbil alamin ñaar fukk ak benn ca ñoom demuñu kaso te ñibbiwuñu dellu nañu police ci news ne waaye gis nga coowal Ousmane Sonko mi le waaw la gaaña wax ca gendarmerie bale bëri na ay lëndëm de ak ay wax waxe kenn xamul lii lan la Adji Sarr nee na ci massage bu njëkk ba day Ousmane Sonko daf ma ni xàmmee nga ma est-ce que xam nga ni xale yi jigéen yu bëree bëri bëggoon nañoo nekk sa place yaa mën a moom Adji Sarr yamu ca dee déedéet parce que nee na bi ko Ousmane Sonko violé ñeenteelu yoon ba yónnee na ko sax message waaye moom Adji nee na daa supprimer message bi yaa mën a waaw yéen a kaay Pape Jogoy Faye bi ne waaye man li may laaj yow koo xam ne dañ lay siif benn yoon siif la ñaari yoon siif la ñetti yoon siif la ñeenti yoon te saa su ne yaa ngi toog di xaar ki nga xam ne moo lay siif te waxoo ko kenn ayaat bi mag sa talaa ko rus aji wàññil jaan gi aji wàññil siif gi ñeenti yoon ngay toog di xaar rek waa ji di ñëw naan daf lay violé di lay siif lu tax waxu ko kenn tribune yéene kaay ne waa askanu Sénégal gi la di population bi fan la ñuy jaar ba rëcc laa la wax ban buntu la ñuy jaar ba rëcc ndax fi mu nekk ni ne dañoo nekk ci jafe-jafe yoo xam ni xat-xatuk wér-gu-yaram gi di crise sanitaire ak ay jafe-jafe xat-xatuk politique bi la crise politique bi lée ñu wër temps yi réew mi koy comme lu bloqué waaye réew mi de ak lu mu bloqué suñu pétrole bee day war nañ koo débloqué waaw parce que suul gaz du ko tere xëy te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji